bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara noo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom dolli koo sàmm dolli koo aar dolli ko mag bi bàyyee dolli ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla ko yóbbu fu gën a kawe fa mag te doon bébët di barakati Cheikhul Khadim di nuyu bu baax kilifa mbooloo mi Serigne Saliou Lo mi nekk ci boppu njabootu Serigne Mor Absa di nuyu Serigne Modou mi jiite jataay bi di nuyu bu baax ak ziar mbokkam yi nekk ci wetam di Serigne Ahmed Sougou moom Serigne Ahmed Tasrif moom Serigne Jéeri di nuyu bu baax Serigne Mbaye Ngiraan di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci ron baas bi yëpp moo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare kenn ku nekk ak nuyoon akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox noo ngi ñaanal ñëpp yërmaande suñu borom akum jéggalam barkeb Serigne Touba di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir kàddu soññante mu jëm rek ci luy tax nu mën a jariñoo ngir jëm yàlla nuy sant yàlla bu baax ci bis bi di bisub sant yàlla di bisub sant la Serigne Mor Serigne Touba di bisub fedd liwaat ak jaayante di bisub yokk pas-pas yokk sa yitte sa diggante ak sa borom gën a sellal saw doxin jëm ci Serigne Touba loolu lu am solo la bisub ñaan la itam ci waajur yi nga xamante ni moo gàddaayoon bàyyi léppam dëgmal sëriñ ba suñu borom dogal lii mu dogal ci moom nu ameel ko it borom ñaan suñu wéetee war koo ñaanal bu nu wétti li ko war koo waxtaan ndax mag ñi dañ leen a ameel bor ndax ñun ñëpp xam nañ ni fii jamono toll ak nii nu toll li fi nekk suñu ngóor a indiwu ko fi te suñu yaw fas mënu ko yàq kon ña doon liggéey loola warees na leen a bàyyi xel fu jamono mën a toll te mag ñi dañoo dëkkee seenu gent ba pare yàlla dogal ñu yor seen deret di tedd ci seen barke di sagu ci seenu liggéey kooku warees na leen di fàttali ko waxtu wu nekk ndax waxtu wu ci ne damay wax ne buntu kër boo fi dem dàll ya bari fa ka ñuy buuxante ci biir yoonam nekku ña ko liggéey ci armée lay tëdd ñooñu warees na leen a bàyyi xel waxtu wu ci nekk loolu moo tax jataay bi am solo trop yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp barakat Cheikhul Khadim bokk yi nag di waxoon ni su ma ñëwee naa fàttalante ak bokki taalibe yi lu jëm ci ak taalibe ak bokk yoon wi soxla na ko fi mu doon nii bu baax ndax ndaw ñi riir nañ wut si yoon wi waaye ñu ci bari gàttandu wuñ leen waxuñu leen dara ba tax na liñ jàpp ni mooy yoon wi sore na lool ak li Sëñ Tuubaa doon woote loolu nag suñ ci teelu te àddu mën naa jur loo xamante ni du lu gën a ndax weñ dee na ci soow waaye xaru rëyu ko bëgg soow ko rek ñàkk xam ne li jariñoo ci soow ma nag moo tax bakkanam des te sëñ Moussa Ka laa wax ne Sëñ Tuubaa di maanaam dex da doon misaal sëñ ci ak dex waaye la ci am solo rek ca wax ji mooy dañu dox bi yeewul ndox lewet na te wex xatt ci biiram mat naa bàyyi xel bu baax sëriñ bi nag yàlla daa dogal mënee su koo tuumaal ndax daa bind te mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekk kon faaw ñu delluwaat ci mbindum sëriñ bi mooy li ñuy dimbali su fekkente ni naxuñu suñu bopp te mag du nax boppam loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax
ak taalibe baat bi baatub arab la mooy kuy sàkku dara. murit mooy ku namm dara. ndax yooyu laaju teqantal ankay laaj la teqantal day dégg rek gaay ni man murit la. ban murit la Sëñ Tuubaa woote? muridullahi la woote. alxuraan daa leeral minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Sëñ Tuubaa nag muridullahi moom la woote, mooy koo xamante ni yitteem jëpp ci ëllëg la jëm. fii lañ koy fàggoo nag mënta des ginnaaw, waaye yitte jëpp ëllëg la. kooku la sëriñ bi doon waxal, kooku la doon woo. sëriñ bi nag daa wax ni bi ma nee bërëb adduna dama topp ma samp sama xel. nee na adduna daw topp ma samp aw xelam. ne ba adduna war ma ndomba ñu ni ma xif muy taxawal. ne ma taxaw adduna war ma ndomba. sëñ bi mënoo jaar agsi ci man te jaaru ci biir adduna, faaw nga jaar ci adduna door àgg ci sëñ. am na ñoo xam ne nag adduna jooju biñ ci jaaree dañ cee lam. ndax bokk yi adduna dana joxe mbooloo, adduna dana joxe daraja, adduna dana joxe xaalis, adduna dana joxe aw turu muy bayre siiw. yooyu yëpp nag yu saytaane di jaar la ba wor doomu aadama mu jàpp ni téye na dara te fekk téyewul dara. sëriñ bi ak njub la indi. yooyu boo ci am te antukum njub boo ci tuddee Sëñ Tuubaa danga koo tooñ, waaye yoonum ne te yooyu fi mu toll nii bari na. léeg-léeg nga dégg gaay ni milliardaire Sëñ Tuubaa, léeg-léeg nga gis ko yor mbooloom lu ko neex def di mbooloom Sëñ Tuubaa. neex naa tudd la, waaye tame bi koy seet nga xam ne mooy lay di tàggale diggante ñiy tuddoo sëñ bi ak sëñ bàmmeel lay doon. ku ci dugg na nga xam taalibe Sëñ Tuubaa nga wala doo taalibe Sëñ Tuubaa. fii nag kum neex nga yëkkati sa loxo ni man murid saadix la, kum neex nga yëkkati sa loxo ni man ñayu xare la, kum neex nga yëkkati sa loxo wax garaat bu la neex. ndax nit ñaa ngi tëgg garaat yu ne di ko moomale seen bopp. ay nit it di leen tuumaal di leen ko moomale. yàlla jaam ñeeg yow nangam ak yow nangam ak yow nangam ak da nga àgg da nga kii yooyu yëpp ay tuur la yoo xamante ni jamono koy fent seytaane dina ko naxe. waaye kenn ku ne xam nga li nga doon. balil insaanu ala nafsihi basir. moo tax sëriñ bi ci biir mbindam ci la ñuy delluwaat. ndax toujours damay wax ni boo defoon micro trottoir wàcc ci nit ñi kenn ku ne nga laaj ko ak murid danaa la en tout cas ni ma ko gisee. ma ni ak murid moom kenn amu ci aw gisee. Sëñ Tuubaa rek moo ci am gisi te li mu wax lool rek moom lay doon. lu doon la leen mukk lu dul li sëñ bi wax. te sëñ bi ne xaddul iraada bi xawli saada tarkul muridi ma alay aada suma rujoo alal mu'tadi kal murtadi. kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. mu waxaati faneen itam ni idil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmani xaysu xasada. ab murid ak fu mën a jëm ngërëmal yàlla doo ngu lay wut. ci loo ko seen muy yëngu daa jàpp ni mooy la bu mën a sukkandiku ngir am ngërëmal yàlla. waaye sëriñ bi itam mu ne isil murabbi laa yuridu fil murid siwal wusul naajiyan minal bari. mu ne ab sëriñ yi itam dara du yitteem lu dul wommat ki yóbbu ko ci boromam mu mucc ci seytaan. ñaari fonction yooyu rek la ñu am. moo tax mu waxoon ne wax tabiri rijaal xam la sox na ngay testé góor ñi bala nga ànd ak ñoom. sëñ Issa Dieng daan wax ni sooy daw ba aw yoon traversé la balaa yoon wee xam sax mën a daw na nga xam fu yoon wi jëm ba pare. lu am solo la. moo tax fii jamono toll nu war a delloo si waat suñu xel bu baax a baax def taxaw seetlu def autocritique te nangu ko xam ba xam li nu sëñ bi doon doyee fi mu nu joxoñ foofu lañ teg suñu tànk wala teguñu. bu ko defee nag sëriñ bi moom waxul rek bàyyi noonu dafa bind te lim bind loolu la dund. moo tax soo demee ci tombam yooyu yii mu doon jàngal mag ñi wax na leen ni leen layoon ak jaam ñi ba yey leen layoo la def ba yey. juróom-ñaari tomb la noonu la ko tuddee layoon ak jaam ñi ba yey leen. daa wax ni bind naa bàyyi fi
wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis yàgg diwuma fi siiwa diwuma na ngeen def santaane yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ li mu wax loolu la jëf li mu jëf loolu la bind njaboot gi mu jur ci loolu la leen yar mag ñi àndoon ak moom ci yoon woowu la leen teg kon yomb na kenn ku ci nekk nag càmbar sa bopp ba xam dugg ci néegu bu mën a kan te bañ a jox adduna nopp parce que adduna fi ñu doon nii nit ñi dañuy dofloo nit waaw mooy dañ lay waxi ay nax ba mujj nga gëm ko jàpp ni dëgg la ndax bari luñ koy wax te fekk du dara sëriñ bi nag ngir bañ lu waru moo tax mu bind ay jikko ni yii mooy jikkoy murit kenn ku ne def ko seetu làmb ci sa bopp ba xam foo ci toll ak taalibe mooy lislaam ji wér lislaam ji wér mooy ak taalibe dañuy wax ni maam Cheikh Mbaye daa am bis mu yónnee ci sëñ Moussa ndaw la mu yónnee dañu ko sooy dem da ngay fekk mu tëju waaye boo ubbee lu mu njëkk a wax indil ma loolu ci listixaara kooku leen bi mu ñëwee dafa fekk waxtu takkusaan sëñ Modou Fatou sëñ Ablaye Lo noddu takkusaan ba daaneel sëñ ma ñaaw si la ni ko Ablaye mu ni ko Mbàkke mu ni ko lislaam ju wér ak taalibe gu wér lu ci gën lislaam ju wér ak taalibe gu wér lu ci gën sëñ Ablaye nee na ma dem ba koy tontu fan ma dégg bunt bi yëngu ma xam ne sëñ moo doon génn man ko kilifa ngaa lay tontu bu génne nee na sëñ bi génn nee ma ni ko ma ñaaw waxal li nga waxaatoon nee sëñ ma ñaaw ni taalibe gu wér ak lislaam ju wér lu ci gën nee ma ni ko sëñ bi tontul nee sëñ bi ni ma lislaam ju wér mënoo koo am te amoo taalibe gu wér mënoo ko am te amoo lislaam ju wér kon ak taalibe mooy lislaam ju wér loolu la fi sëñ bi indi moom la jàngal sëñ bi nag jikko yi nga xamante ne ni moom la tënk muy sifaatu saadiqil murid arbaatun nasamtuha xaw faxtira mooy damay bañ ngeen waru la ci jiitu mooy as-sidqu fil mahabba cofeel gu wér gu dëggu boo xam ne amul triche amul joué ci biir dafa dëggu dafa wér gis nga couleur boobu ñuy wax boppu suukar kenn xamul aw turam dof ci li mu bëgg a tax ñu tudde ko boo ci doon laaj mag ñi couleur bi nu mu tudd bari na ñoo xam duñ la wax ne la nii la tudd boppu suukar rek lañ ko xam loolu la sëñ bi bëggoon ñu def ko ci sun borom loolu lañu doon wan moom lañu doon jàngal ndax cofeel gu dëgg goog yi nga am mooy tax coono liggéey bi doo ko yëg mooy tax liggéey bi doon mbégte ci yow moo tax coono bi doon mbégte ci yow as-sidqu fil mahabba moo tax nga gis yonent bi muy jàngal saaba yi dañ in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni bu ngeen fekkee bëgg yàlla bi ngeen wax dëgg la ci yéen topp leen ma looloo taxoon ñu nangoo foofu seeni jaasi ànd ak moom di xare ji te suñ leen ca rayee ñu ànd ak mbégte suñ leen jamee ñuy sant te bu subaa bu ñu woote waatee ñu dem la taxoon ñu fàtte loola mooy cofeel gaa tax sëriñ bi ndax da koo wax rek yam ci déedéet moom daa wax diggam ak sëriñam baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul leer na nañ ñi te ku amum xel li sama sëriñ mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xool moom diggam ak sëriñam mahabbati al muxtaara sayidana hubbal maghani wal ahlina wal walada nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na sama xol bi dee na mbëggeelu nit ak doomam mbëggeelu nit ak soxnaam yooyu xamatu ko ndax cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba cofeel gi tax muy wax ni bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey na xol bi ba xamatut lu saf mag ñi sax wax nañ ne baraada rek àgg na ci bu koy suukar bantub jalambaan bi lay yem génne ko su ko génnee teg ci loxo bi bu kolee mu xam ne suukar si saf na waaye mënatu koo mos bam saf ko dara ndax bëgg gu bëgg yonent bi tax na làmmiñ bi dara safatu ci
dem na bay wax ni yonent boobu yi nga xam ne moom la doxal diggam ak boromam suñu bokkoon jamono maag moom di dund sama lex bii laa koy lay taayal mooy doon ndëggu dàll ba jiit du ko fett dégg du ko jam raddi wiqaayatun li mujtaba an sawkatin wa maa yudaa aqraba ngir cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bay wax ni yasuuni mawti wa ayni lam dara walam ara madinatul munawwara dana ma tiis lool dana metti ci man ma génn àdduna te tiiwu ma xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gi mu amoon ci dem mag ndax bëgg gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne liman bi hubbihi nasaytu layla wa dhahaban wa fiddatan wa xayla bëggatul xaalis bëggatul urus bëggatul kenn ñëpp fàtte na leen te loolu dara warulu ko ludul cofeel bu dëgg boo xamante ne ni am na diggam ak kookii ba tax coono yuñ ko mën a teg coono yi mbégte lay doon xusóori ya xalat wal ahlu anni tafarraqat li mbatxi lazi amtul madihu xasir samay njënni wéet na tàggale nañ mag sama njaboot fay nañ samay taalu jàng dara warulu ko ludul sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ràbbal rek mbubbum tàgg te nee na tàgg wu ma ràbb su ma gisee yonent bi damay am kersa zayantu nasmiya bi dikril muntaqa wa artaqi bihi kull irtiqa nee na tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay décoré samay way bu wayee ba pare ci gisu ci tur yonent bi way wi da koy folli ni way wi rafetul ndax bëgg gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dañ ko caa war a roy loolu dañ ko caa war a roy dañoo war a natt suñu bopp suñu diggante ak moom ci cofeel googu yi mu am ci koo kii mu teg ba loolu biñ ko wuysee waroon na noonu natt suñu cofeel te mag ñi nga xamante ni ñooy wóor bi ku jëkk a topp loolu lañ dund ak moom moo leen gënal seen bopp fàtte nañ seen lépp ay gor yu set wecc nañ waaye mujj nañ doon di jàmm ngir cofeel guñ am ci sëñ bi waaye boo demee ca démb borom yi cër lañ doon mën nañ cee tudd rek borom penc mi ki ñuy defal bés bi sëñ Mor Absa moo demee ndaam ngay del ale sene ba borom yi cër lañ woon démb laata sëñ Tuubaa di ñëw sëñ Tuubaa nag day waane woo xamante ni lu mu dugg soppi ko coobare yi suñu borom la xustu xayaatan laa tura li xayri mu'jizatan baanat li husni xayri dund naa dund goo xamante ni du ngeen ko gisaat ci kanam dee su ko misaal ci ñu weesu dee su ko misaal ci li ñu jëm ku mel ni sëñ Tuubaa amul téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeent yi su borom yónni seen nit ku mel ni sëñ Tuubaa nekku ci moo tax yonent bi di ko puukareew ca kanamu gaa yu baax la loolu la yàlla dogalu suñu borom la tabaaraka allazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir tout est possible parce que kii def mën na lépp te looloo ko soof kon mën na war a natt suñu bopp mag ñi foofu lañ ñëwoon moo taxoon ñu jaayanteeg Seexul Xadiim fàtte seen bopp fu mu ne ñu fekk ko lu ne mu jaral leen lu ne ci waxtu wu ci nekk nag ak barab yi fu ci ne lu barab sori sori sëriñ bi jaral na leen ñu ci joxe misaal mu gàtt dañ ne rek dafa am benn bés sëriñ bi dina nattu mag ñi rëdd aw rëdd dugg ci biir rëdd woon ni leen rëdd bi ku ko jéggi dem sawara ñenn ci doomi soxna yi nga xam ne téere lañ gëm bi ñu ñëwee dañoo takk ci ginnaaw Cheikh Ibra Fall dañ ne dafa taxani woon bi mu ñëwee ñu gàttandu ko ndax bañ mu dugg ci rëdd bi même sànnee say wa daa sopp jariñ ci biir rëdd bi sëñ bi ni ko xanaa déggoo li fere yi wax mu ne ko ah dégg naa ñuy tudd sawara di tudd àjjana waaye man yooyu bëgguma ci benn yow rek la bëgg foo ne mu fekkal la nun foofu la yëf yi faaw mu jaral moom waaye faaw nu xam nag fiñ ciy teg suñu tànk moo tax cofeel goog yi nu war koo saytu ba mu tege ci anam yoo xamante ni ni yu raisonnable la parce que bëgg amut critère iman am na critère arkaanul iman am na arkaanul islam am na waaye bëgg amut critère yoo xam ne bëgg dañ naan faaw
article sàngam ñëw article sàngam ñëw article sàngam ñëw ñu door a considérer ni bëgg nga déedéet yëg-yëg la bu ne ci biir xol boo xamee ay cër moo koy manifesté wu moo taxoon mag ñi amuñu sagoo ci Sëñ Tuubaa ndax foofu la jaar ak ñoom suñ ko gisee gisatuñ dara benn bët lañ amoon ci moom dong lañ doon xool yenn nopp lañ doon amoon moom lañ doon dégg lu tax mooy lim leen di woo da leen cee man fopp te yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni moo tax bëgg googu yi mënta ñàkk léeg-léeg danaa koy jox gone yi ci misaal rek ñu leen fi mu toll nii ku ci labat soxna loolu la ca teg nga tegoo ko ndax cofeel gaa tax léeg-léeg sax ñu teg la ci loo mënul waaye doo ko gànt ndax jàpp ni boo ko gàntoo ngor gu yàqu gone ya dëkk ca kër ga na nga leen di traité bokkut ak fi mu toll nii gone ya dëkk ca koñ ba ñu ànd ak moom te dooni morom te bokk ak moom luñ sol boo ci gis danga ko gestuwaat cofeel ga rek ko waral moo tax boobu mënta ñàkk imtisaalul awaamir moo tax toujours damay wax ni nun koo ci tànn ci njaboot gi mu doy la nga doxale ko sa digg ak Sëñ Tuubaa bëgg googu war naa nekk ci yow ndax jamono ci nanguwu ci lu bari jamono ci nangu lu bari gaa yi toujours buñ beroo maara bi day caaxaar li mu wax tewu ko fenn seeti wut li mu wax xamul fu jamono toll yooyu yëpp ay critique la yoo xamante ni mooy cofeel gi ngay woote yow dëgg wut ci yow yooyu bu dëgg woon yooyu sa yoon du ci ne yow li ngeen seq rek ngay xool te sëriñ bi ci ak leeralam dañoo wax xeeti sëriñ yi am ngir bañ nga waroon ni la ñetti sëriñ moo am sëriñ jàngalekat sëriñ buy yare sëriñ buy yóbboo ci yàlla ab jàngalekat nee na làmmiñ wi leer na am xam-xam na sukkandiku ci sariya ju wér na xàmme fiq mooy tax ki muy jàngal xam liñ koy wax daa koy joxe misaal ni dafa am koo xam ne daa dotom buy wax liif yiif lay wax mu yor ab xale di ko dalal ni ko waxal yiif xale bi ni yiif mu ni ko waxuma saa goog de goog nit ñi laa wax kooku jàngale waru ko sëriñu tërbiya day xam jamono ak ni ñu soppaxndikoo ak xeeti bakkan yi doomu aadama am pour mën koo yar faaw nga xam gàllankoor yi ak xeeti bon yi ni ñu soppaxndikoo mooy tax nga mën a yar sëriñ buy yóbboo ci yàlla mooy koo xam bu sa bët ne xott ci moom la gën a fort ci sa dund mooy seen gise boobee dootoo ko fàtte mukk delluwaatal ci mag ñu toppoon Sëñ Tuubaa mag mu ci nekk mën nañ laa wax fii la juddoo fii la jàngee Alxuraan fii la waaye la gën a intéressé ca wax ji mooy bis bi mu dajeek Sëñ Tuubaa duñ ko fàtte mukk ci àdduna moo gën a wëlëri ci seenu dund ndax da caa yokk seen yitte Sëñ Tuubaa ci yitte ju kawe la woote yitte ju kawe moo tax yooyu dalay soññal sa xol ba mu yànji yaral la say cër ba pare yokk sa yitte moo tax ñu ni képp ku bokk ci moom xalu sawara la xalu sawara nag bu amee këriñ am ngelaw mën naa gën a yànji taal bañ ko tibbe woon xalu sawara bu amee këriñ am ngelaw mën naa gën a yànji taal bañ ko tibbe woon moo tax dañ ko bokk ci Sëñ Tuubaa bu doon armée la judd ci biir armée bi nga judd waaye garab ba lay tax nga doon ab capitaine wala la ngay tax nga doon ab adjudant chef wala ab général yaa koy liggéey këriñ li nag mooy dong yi la wër ngelaw li mooy sa yittey bopp moo tax Sëñ Muusaa waxoon ne yoonu itte la du yoonu ay at yu bari mayewu ci dara itte rek moo ci may dara te yitte jooju la Sëñ Tuubaa woote rabbi ashaabaka bil himma la ci des mooy jëfe ndigal yan ndigal su alxuraan de ba zakkir lan lay fàttali wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun loola rek lay fàttali
saa yu waxee fàttali rek loolu lañ bëgg nga fàttiwaat kon kii digle na ba pare ki war a tere na ba pare maa ataakum rasul fa xusuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu yooyu mooy ndigali sëñ Tuubaa amaatul yeneen ndigal yu bees yoo xam ne sëñ bi da koo fent kon faaw ñu tënk suñu bopp ci ndigali suñu borom yi ndax waxoon na fee ni na ngeen def ndigali suñu borom yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ waxoon na sëñ Maxtaar Bintaloo ci tey ni ko Maxtaar mu ni ko Mbàkke mu ni ko mbaa du ngeen jaamuy xërëm mu ni ko Mbàkke yow ku la xam du jaamuy xërëm mu ni ko ndax xam nga luy jaamuy xërëm bu sëñ bi laajee rek ñoom lépp ñu xam mu ni teg sëñ bi ne ko bu ëllëgee ngeen gis ku yor sama sant wi ngeen di ko def nii ngeen koy defal te li yàlla di digle defu ci dara la muy tere bàyyiwu ci dara bu boobaa yéen a kuy jaamuy xërëm ya lu xool fi jamono toll léeg-léeg nga gis fi mu doon ni ku raam su summi mbaxanaam joxe alal ba pare génn saaga te dara warulu ko lu dul melokaan yu soppi moo tax point boobu di ci point bu am solo mooy damay natt sama bopp ak ndigali suñu borom natt sama bopp ak tere suñu borom léeg-léeg nga gis jëmm ju yëkkati loo xam ne maa ngi sant sëñ Tuubaa soo ko dégloo danaan am naa kër am naa woto am naa xaalis loolu lay sant sëñ bi ndax loolu mooy alal sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ak njub la fi indi da ngay natt sa bopp ak njub bi fi sëñ Tuubaa indi ba xam noo ci toll soo jubut sëñ bi sequ leen dara alal moom la dox ba waxoon rek dox ba daal ba muy wax moom dañuy xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale léeg-léeg nga gis koo xam danaa la milliardaire yi sëñ Tuubaa yi man ko tuddal ko la ci neex léeg-léeg mu tudd ma kenn ma ni ko léegi exemple kooku yoratul dara ndax bëgg ngaa doon moom mu ne ah déedéet man kon lim tax ngay bëgg waaye waa ji boppam ñorul ndax nawoo ko ci jikko nawoo ko ci diine koppar yam yor a tax te saa yu tawee buntu duus bay jëkk sax buntu jàkka ja kon loolu du sëñ bi diine la diine ko fi indi diine la fi taxawaloon lépp luy dundal diine lépp luy dundal sëñ Tuubaa la natt ko ci àndaari sunna bu manqué du sëñ ak koo ca mën a seen na boppam moom la concerné waaye concerné wut sëñ Tuubaa moo tax cofeel gi mënta ñàkk tënku ci ndigal gi mënta ñàkk salbul ixtiyaar mooy bañ a tànnal sa bopp ab taalibe du tànnal boppam ginnaaw nee nga ki nga jiital doy na la bàyyee ko sa bopp sëñ mu taxaa lu am solo lay wax waaye du ñu de danaan man sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam bàyyee ko ak sama bopp dama koy bàyyee ak boppam bàyyee ko ak sama bopp mooy kilifa da koo doy bu la sa kilifa doyoo noonu ngay doxe sëñ Tuubaa bi muy wax ak yonte daal ni bi'tu tadbiiri bi tadbiirika lii wan aqadal bay'u bi tiibikal kali sama settantal jaay naa ko sa biiru settantal loo ma tànnal baax na ñun sëñ Tuubaa dañoo tànnal ba pare diine lislaam na nu sam sëñ Tuubaa tànnal alxayru fi maxtiira lakum aw yiw mi ngi ci li ma leen tànnal te lim la tànnal mooy diine lislaam la xam nga luy saytaane mooy saytaaneef li nga tànnal sa bopp sa bakkan tànn ko loolu mooy saytaane moo la gàllankoor ba mënoo dem waaye li yàlla santaane lu jafe nekku ci amul te loo ci gàntu da nga nanguwaat na ne lu ko gën a diis loo xamante ni yaa ngi koy def saytaane di la ci puus te jëfe woon ndigal suñu borom ak gën a yomb moo tax baytam boobu mi wax ni man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa lu am solo la duñ ko bàyyi xel nag dañ koy jàng noonu rek di def mu ni ko jort ni man dara laa lu dul liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na sa jort ndax na la man liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lay doon waaye nag axdimuhu bi Mustafa ci li yonent bi tànn ci laa koy liggéeyal yonent bi diine lislaam la tànn ndax ci la ko suñu borom yónni sëñ Tuubaa mosut a génn diine ñun ñit ci diine lañu woo kon bu dee liggéeyal sëñ Tuubaa ci diine lañ ko war a liggéey foofu la liggéey bi war a jëm liggéey bi lépp foofu la war a jëm foofu lañ ci war a wut ngërëmam foofu lañ war a wut bànneexam
mooy tënku ci diine. Sëñ Tuubaa da bëggoon ñu doon ay jullit haqqan yu rafetal seenu jullit di ko pratiquer ni ko sunna tëral. tarkul i'tiraad mooy bàyyi gaarlu li sëñ bi wax lu tax fan la ko teg yow ginnaaw sa bopp dalaa la jël ba nga taxut foo ko dénkaale da lay doy ni la sëñ bi doye moo waroon a ëpp te gën ni la médecin bi doye. pourtant médecin bi léeg-léeg mu consulté la ni la sa tànk bi lañ ko war a dagg nga dagg ko parce que nga jàpp ne buñ ko daggul da ngay dee wala léeg-léeg mu ko defi constatation ba di def ay diagnostic yu bari ni la léegi sa biir bi dañ ko war a xotti nga nangu te kooku lim jàng boo ko jàngoon xam ko ni mu ko xamee kenn nag lam yor mën ngaa dund ba dee di sonn te doo ko am may suñ borom la mu soob ko mu def ko ci moom. lu mat a bàyyi xel la doy loo mbir te muy lu doy nga bàyyee ko sa bopp. waxuñu la nag nga doon dof boo xamee xamoo dara ci li ñu yombat ba buñ la wommatee jëmee ci loo xamante ni du diine nga nangu jàpp ni loolu ak taalibe la déedéet. dañu wax ne dafa am bis borom Daaru Muxti di jiite mu jamoo ci julli gi am ko ko sàbbal bi mu sëlmalee mu laaj ko sàbbal taalibe yi ni ñu def rek kooku manifesté wul ni cell ba ca laaju ñetteel ba mu ni ko man la ba borom daaru di dem këram mu yóbbaale ko ba mu demee mu may ko ab garam boobu ak njiit laay la ak tubéy tegal ko ci kaala ni ko yow digal naa la bul toppati ci gannaaw ku dul juum digal naa la bul toppati ci gannaaw ku dul juum ni ko xam nga luy tax nga xam ne daa juum mooy li muy def danga koy xam. moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jàng sa faratay diine tekke nag ni warlu naa leen bindal leen téere ya ngeen koy jàng sëñ bi wàccoon ak woon nun noo des amunu aw lay te teeloon naa xam itam ni gàllankoor la wa min makaidil aynil mujrim saddul muridina an taam bokk na ci yi nga xamante ne ni saytaane daf ma ceet xuri muy dox gi dox diggante murid ak jàng loolu gaaf la bu rëy rëy indi na itam lu bare bari ci biir yoon yoo xam ne bokku ci te kenn mënu ko cee layal léeg-léeg na nga dégg gaa yi yow tëgg xisa bu neex ne la benn bis ci njaaree waaye duñ la wax mel na mag mu ko fekk léeg-léeg itam ñun la mag mu baax nee na man mag mu baax la toujours ba di ko faral di wax ni Sëñ Tuubaa ay Burkina bi toppuñu ko ay Malien toppuñu ko sunu maam yi rek ko toppoon ñooñu rek la doon waxal amul communication bu génn ñooñu wax day am cëslaay su fekkee ba ngaa jariñ ci ngay waxal sëriñ bi tam doon ab yarekat bu mën a tege ci aw yoon ndax li mu doon fàggul mag ñi mooy jege yàlla dund ko jege yàlla dund ko yàlla du ab dëkk boo xamante ni da nga leen daw ni bañax ci biir dëkk bi ñu ne àgg ci yàlla du jëm bu joo xam ne da ngay daw wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid indi si buumu xol gi yàlla moo la ko gën a jege kon yéen àgg ci yow kon àgg ga mooy jëfe ndigal li suñu borom nga xam ne dara déetu la tax a yëngutu lu dul yàlla yàlla képp mooy tax nga yëngu lépp loo def yàlla tax te Sëñ Tuubaa foofu yi la doon tënk mag ñi foofu dong lañ ko doon tënk foofu la doon tënk te la lay xamal ne la mag ñi su fekkoonte ne examen la at mi nañ mooy keroog bi sëriñ bi wàccee ñu indi ko Tuuba te ñu nekk ci mbiram bañ noot du fajar ñu bàyyi ko fa dem julli ji fajar suñ jaxasoo woon wala ñu faat waxtu wa nga ni ñii lañ leen doon jàngal dégguñu ko waaye Sëñ Mbàkke Buso da leen wax ne moom kat daan wax ni lépp luñ koy defal ba julli jot nañ ko bàyyi dañ ko faa bàyyi dem julli ji fajar ñu àggale lañ doon def ñooñu Sëñ